sëriñ Ahmadou Mbacké jóge ba Daaru Muxti ku ko xamul itam dégg nga ko bu baax a baax te léppam di jàng ak jàngale tey leeral diine jaarale ko ci njàngalem sëriñ bi ku musta bokk moom jotaay itam ñu ëpp ci mboolem gis nañ ko ba tàyyi tàyyi te li ëpp ci liñ koy gis tamit ci lu mel nii rek ci lañ koy gis kon ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaare bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di am mbégte bu baax a baax ci bokk moom jotaay bii nga xam ni jotaay bu màgg la bu tedd bu sell bu bari yiw bu bari yërmande jotaay bu yaakaaru lool ndax yi ci daja bari na lool itam bala ñoo ñëw nag ci leeral ci li mu war a waxtaane tey mu ñett tomb yoo xam ne benn bu ci nekk war na caa def ay leeral dañuy fàttali rek ci mbokkee xamal leen ni leen képp koo xam ni da nga am laajub diine boo xam da nga koy laaj da nga koy bind indi ko su ko defee yooyu nag mu nga jëm ci ajjuma ba ci mujj insha allah rabbi ci lañ koy tontu ndem som na suñu borom am na it ay ndaw yoo xam ñi ngi ci biir yoo xam ne ñi ngi wër di yor seen biig ak seen fooy ngir ko am laaj booy laaj boo leen ko waxee ñu bind ko loolu tamit dañ koy fàttali mboolem ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ginnaaw bu loolu jàllee nag li nga xam ni moom la sëriñ bi war a dikk tey indil ñu ci ay leeral yoo xam ni yu am solo lay doon ba ku ci xamoon te fàtte man cee fàttaliku koo xam ne xamoo ci woon tamit nga mën cee xame jataay la boo xam ne daal teewee ko moo gën ñàkk koo teewee ndax njariñ yi ci nekk mu ne su ko amee ci beneen jataay bu dul bii jataay wala jataay bu mel ni moom kon nag teewee ko rawatina ci waxtu wii ak ci ajjuma ci waxtu wii loolu ngëneel lu rëy la ndimbal la itam amaana bari ñu ko bëgg te mënuñu ko waaye kon teew ci ndimbalu suñu borom la waaye taw fi xam la suñu borom kum namm ci aw yiw da lay xiirtal ci lay tax nga am aw yiw kon nag li nga xam ne moom la ñu waxtaan tey muy Serigne Touba ak alxuraan mu def ko ñetti xaaj te Serigne Touba ak alxuraan moom bu ñu ko waxee daanaka mën naa ni boo waxtaanee Serigne Touba rek mën nga ne waxtaanee nga alxuraan Serigne Touba mu ne su ko waxtaanee ba mu jeex takk lu dul ni alxuraan daf caa saf sap wala nga waxtaan alxuraan ba sa waxtaan jeex lu dul ni Serigne bi daf caa saf sap bu dee ne xam nga Serigne bi Serigne bi nag def ko ñetti tomb. ngir ma benn bu nekk mu am lu mu ci mën a leeral donte benn bu ci nekk mën naa doon waxtaanu boppam la muy njëkke mooy xamle alquraanu karim dëgg mooy lan lañ ca mën a jàpp suñ kémtalaakat ñu jàpp ko ca waaye xamle alquran jëmmi alquran ji mooy lan la alquran di représenté ci kaw suuf alquran ji lan mooy taxawaayam ci kaw suuf lan mooy taxawaayam ci jullit bi yan saafara la alquran di indi ci jamono ci waxtu wu nekk loolu mooy tom bi njëkk bu ci jógee nag mu xamle ginnaaw boo xam lan mooy alquranu karim bañ xam alquran moo xamle lan mooy ngëneel alquranu karim ay ngëneelam nag ki ko mën a jariñoo moom mooy ki nga xam ni moo koy jàng wala mu koy jàngale wala muy dund alquran daal ci gàtt kii dund alquran ngir bañ yaatal ci loolu dund alquran nag mënees na ko def ci façon yu bare bu loolu jàllee nag muy ñaareel tomb bi mu doog a dikk ci ñetteelu tomb bi leeral Serigne Touba ak alquran fan la tegoon alquran ak nan la jàppe woon alquranu karim ak ban dégg-dégg la amoon ci alquranu karim ndax moom alquran moom ku nekk xam na ni mooy léppam lu mu amit ci alquran la ko amee waaye nu mu mel tamit ci coobare borom subhanahu wa ta'ala ak ndimbalu ak yërmandeem ci alquran la ko jaarale ko sangam bu tëdd ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yaakaar naa ni ngir bañ a guddal bañ a jël ci waxtu lu bare bari loolu daal su ma jiwmul wala ma fàtt dara sëriñ bi def naa loolu mooy tomb yi nga xam ni moom la sëriñ Ahmadou Mbacké jóge ba Daaru Muxti war ñoo dikk tey laa biiruñ ci ngir jëm yàlla ak alquran ak weer wi ñu nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli
waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte lool ci fekke jataay bu sell bii nga xam ne ñi ngi koy defee ci bërëb bu tedd bii di bërëbu sëriñ Saalihu Mbakke ak xalifaam bu baax bu tedd bii di Cheikh Saalihu nuy jaar ci sëriñ Saalihu Mbakke mi nga xam ne mooy bokk ci kilifay bërëb bi di jaar ci moom di siyaar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci bërëb bi yëpp nekkal fi sëriñ bi. kon noo ngi siyaar mbooloom yëpp ak njaboot gi yëpp jaar ci sëriñ Saalihu mi nga xam ne mooy sunu bunt ci bërëb bi sëriñ Saalihu Mbakke ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moom sunu mbokk la sunuy waajur àndoon bu yàgg-yàgg ñu bokke woon itam fu sori di siyaar itam Cheikh Bassirou mi nga xam ne moo doon ubbi ak sëñ Mbusoobe ak ñëpp rek. ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañu waxtaane alquranul karim ak sëriñ bi wala Cheikhul Xadim radiallahu anhu wal quranul karim. loolu nag di waxtaan wu am solo di thème bu mat di waxtaane itam ndax alquranul karim mooy waxi suñ borom tabaraka wa taala ji nga xam ne moo fi des ci kaw suuf di kàddug suñ borom di leerug suñ borom gi nga xam ne moo fi des ci biir lëndamu kawnu bi. wax jooji nag day ju rëy ju diis te am jeexit te doon loo xam ni sëriñ bi da koo fonkoon ndax sëriñ bi moom yàlla képp la bëggoon. wax na ci bërëb yu wuute ne yàlla subhanahu wa taala moom la gën a bëgg ci lépp ba àgg sax ci di ko giñ yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. bëgg gi mu bëgg yàlla nag ci la bëgg waxam ju tedd jii di alquranul karim ba buñ ci duggee dinañ xam ne moom alquran sëriñ bi mbirama te mësu ko yemal ak dara. waaye ci biir bëgg gi mu bëgg yàlla itam ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëgg weer wi nga xam ne sax ci la alquran wàccoon yooyu yëpp mu wax ko firndeel ko ci ay bërëb. kon dañuy njëkk a xam ne jëmmi alquran jooju yi mooy lan. alquranul karim nag moom mooy téere bi nga xam ne mën nañ ne mooy xar baaxug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy xar baaxug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xar baaxug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo fi des. yonente bi ak yonente ya ko jiitu woon yépp kenn ku ne bu la yàlla yónnee dalay boole ak xar baax goo xam ni mooy wane ne yow kat yàlla la yónni. rasulullahi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy ki fi mujj ba tax na suñu borom jox ko xar baax goo xam ni moo mujj ci xar baax yi waaye dafiy des ba ilaa yawmi diin di jommal ak di yéem mbindeef yépp ak ci mboolem ñi nga xam ne xam nañ ci dara. ñam njëkk a yéem nag mooy arab yam wàccoon ci ñoom nga xam ne ñoom suñu borom da leen a taxaddi ci alquranul karim loolu yépp danañ ci ñëw bu soobee yàlla. alquran mi ngi tàmbalee ci boole gim boole arab yi. loolu ku xam arab yi nañu teqali ko woon ak nañu sorante woon lëhëjaat yi amoon muy seeni wax dawuñu déggante ay giir lañ woon yoo xam ne bu kii waxee fii ka ca des du ko dégg yu mel ne nun ñi ak waa Saalum ak waa Fuuta ak nangam ci misaal nga xam ne dawuñu déggante moom baat yi daa soppiku làkk wi doonutoon wenn làkk ñu doon ay giir yu tasaaroo kenn ku ne daanaka di wax sa waxi ni bopp
gis nañ as-sabaiya al mainiya al lixyaaniya thamudiya safawiya yooyu yëpp ay xeeti lëhëjaat la yoo xam ni dawuñu wax arab bii ñuy wax tey te dañoo wuute woon wuute gu fés borom xam-xam yàgg nañoo wax ajatu qudaata ak tamtamaniyatu ximyar ci misaal rek qudaa ak giir la woon ngoo xam ne ñoom yaa bu sàddaa ci ñoom dañ koy wëlbati muy jiim nga xam ne am na waykat bu wax ci ñoom ne xaali uwayfun wa abu aliyij wa abu alij almut'imaani laxma bil asij wa bil gadaati qataa al burunnuj yukalu bil laxmi wa bis sisij nga xam ne loolu moom maanaam ku mu ci doon waxal ci nun ñi nga xam ne arab yi nga jàng fii ne mënoo xam lii muy wax te loola moo doon seen waxin boo demoon fu mel ne ximyar ci misaal am maanaam al bi nga xam ne day taarif baat ñoom am lañ koy jàngee gis nga xadis sax rot na ci boo xam ne dafa wax ne daa am ko ñëw ci yoon dem ne ko am minal birri am siyaamu fim safari maanaam hal minal birri as-siyaamu fi safari la bëgg wax nga dem ci fu mel ne Huzayl ci misaal ñoom xaa ñu koy ayil lañ ko daal liire nga xam ne axallallaahu xalaala ahallallaahu alaala la ñuy wax xam nga lakk wi yi mënuñoo déggante fi ne ki leen boole nag mooy alquranul karim moo ñëw benn lewaat lakk yu yëpp muy wenn lakk nga xam ne fi mu ne yonente bi suñ borom da ko may mu mën a wax ak ñëpp moom dégg lakk yëpp Seydina Ali sax mas naa wax ak moom ne ko yow kat keroog bi muy wax ak Bani Nahd Seydina Ali gis muy wax ak ñoom te la ñuy wax xamuñ ci dara ñoom saxaaba yi Seydina Ali ne ko yow de noo fi bokk yaroo noo mosunoo teqali ko mosoo génn fii itam ak ni nga déggee làkku gaañ yi mu ne ko nag man suñu borom moo ma yaral boppam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi moo tax alquran fi mu gën a yéemee sax xëy na arab yi ñoo koy gën a xam mooy téere boo xam dafa ñëw benn le ay giir yu bari yu wuutale woon làkk yu bari itam mu def ko benn nga xam ne fi mu ne ba léegi si làkk woowee junni at ak juróomi téeméer ak nangam lu ko xaw a jege bokk lu xaw a jege junni at juróomi téeméer mi ngi fi ay làkk yu bari juddu fi ba faatu mel ne laatiniya nga xam ne moom faatu na bu yàgg moom teewut lugal arabiya bi di wéy lugal arabiya li ko sàmm mooy alquranul karim ndax ci alquran lañ sukkandiku ba tëggaat fi ne naxwu beeg balaaxa beeg yooyu yëpp alquran ci lañ ko balluloo ba taxawal ko moo tax alquran foofu la tàmbalee fi mu ne tey ci misaal rek téere yi njëkkoon a wàcc lu mel ne injil fi mu ne ñeenti injil moo am yu bokkul làkk ba mu wàccoon amatul ci kaw suuf amul kenn ku koy wax gereg bu yàgg boobee moo ci gënoon a yàgg te lëg wàccu ca woon te gereg boobee sax amatul alxuraan nag ba léegi mi ngi ànd ak làkk wi di ko sàmm ba agsi tey jii te téere bi mësta génn làkk wi nga xam ne moom la nekkoon moo tax lislaam bu agsee fii tey mën nañ ne alquranul karim la alquran nag buñ ko doon xamle boroom xam-xam yépp niñ koy xamle benn xamle bi la dañuy wax ne huwa lafzu al arabiyu al mujizu al muuxa bihi ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallama al mutaabadu bi tilawatihi wal waasilu ilayna an tariqi tawatur mooy moom baati arab lay doon bala ñu ko tuddee alxuraan day nekk ay baati arab yàlla wax yu ko yónnante bi itam leneen lu yàlla wax yu lu bokkut ak lii itam de su ko jàppee alxuraanu karim danañ ci ñëw léegi waaye jàng ko ak jaamu yàlla la ni mu agsee ci loolu ci tawaatur la jaar tawaatur mooy mbooloom ay téeméeri nit wala ay junni nit ñoo ko jëlee ci ay junni nit ba mu àgg ci yonante ba te ay junni nit mënuñoo maase
ci wax safaanu dëgg wax lu amut moo tax anam gi mu ñëwee moo gën a wér ci anam yi yépp ñëwee loolu nag buñ ko xamee dañuy daal di xam ne kon bokkut ak xadis ndax xadis laysa bi mu'jiz waaw xadis maanaam ijaaz bi ne ci lafzul arabiyul mu'jiz maanaam baati arab yi fi ne dafa lottuloo arab yi fi ne mënuñoo wax lu mel ni moom mënuñu ko indi baat bi ci bawam fi ne ci alxuraan fam ne boo ko fa jëlee woon beneen baat boo mën a indi rek fi ne du tax maanaam baax mbaa mu jub mbaa mel na war a mel fi ne baat yi rek dafa am yéeme gu ci ne léeg-léeg benn baat suñu borom da ciy indi maanaa yu kenn xamunum tor yu bari moo tax jëmmi al lafzul arabi yi kooku dafa am ijaaz bu ci ne ijaaz bi yàlla ci boppam moo ko waxyu jaarale ko ci jibril alayhi salaam mu ñëw jox ko nazala bihi ruuxu laminu ala qalbika nam ñëwee ci moom nag loola mën naa gën a guddal waaye anam gi mu ñëwee rek ci ngay xamee ne lii du yëfi boppam ndax ba mu njëkkee gis malaayika ma booba loola da koo jaaxal mu daw ñëw ci kër gi fekk ma ngi ca Xiraa ñëw ne nañ ma muur jaaxle tiit xamut lim gis xam nga loolu bu doon ay xalaati boobu moom xalaat xam nga agul ci jaaxle boobu du ca juddoo yónnente bi itam sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne njëkk ñu koy yónni am na ñeent fukki at yoo xam ni ñëpp dañ koo xam ci dëggu ak wér ba tudde woon kan amin dañ ko tudde woon nga xam ne dëkk ba lu waaye di dénkaane fi ne moom nga koy dénk keroog ba muy gàddaay dafa bàyyi Seydina Ali ngir dénkaane waa dëkk ba yi nga xam ne moom lañ ko dénkoon ngir mu delloo ko ak liñ koy noonu kon kooku itam ñeent fukki at mënoo ko ànd ak dëgg googu ak wér googu xëy di wax leneen ñetteel ba alquran day téereb xam-xam dana ñëw junj léegi xam-xam yi ci juddoo nga xam ne mboolem xam-xam lislaam yi nga gis yépp nga xam ne ay téeméeri buntu xam-xam yu bokkut la yépp ci alquran lañ ko ballaloo te yonente bi ab ummi la mooy mësta mën a jàng aw tëram mbaa di ko bind mësta jàng mësta bind loolu yépp day wane ne kon alquran du waxam moom lu ko génn la te moom ci moom moo ne nu jibril alayhi salaam moo ko indi ne suñu borom ci la jógee am na yeneen i firnde itam yoo xam dana ci ñëw ñaareel ba itam at al mutaabadu bi tilaawati yi mooy jàng gi ak jaamu yàlla la foofu it wut alquran wuti na ko leneen lu may moom mooy alquran jàng ko dégg nga jaamu yàlla la tuyaaba ju rëy it da cee ne fi mu ne julli itam mënoo ko def mu wér lu may ne da ngaa jàng alquranul karim julli alquran lañ ciy jàng boo ci jàngoon xadis du tax mu wér boo ci doon jàng xasida du tax mu wér boo ci doon jàng leneen du tax mu wér ak yooyu luñ baax léegi na nga gis murit boo xam ne moom day nekk foo xam ne moom kenn du ko fa mën a jële li ma mas a dégg benn waa joo xam ne moom nee na moom daa xamul ni jullee xëy na jàngutoon waaye moom buy julli daal nee na bu taxawee waa kër Sëñ Tuubaa yu góor yi ñoom lay tare Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Bachir ba àggal bu sëggee nag yu jigéen yi nee na la ci tare ak bu sujjóotee xam ma ne ko si yow maanaam julli alquran lañ ci tari boo ko xamut de jar sax nga xool ko yor kaamil di xool loolu sax moom da ca àgg yeneen azkar yeeg ahadis yeeg wax yi lu baax mënta tax julli gaawe kon loolu bokk na ci li mu wuteeg bokk na ci li ñu ko xam le ñetteel bi mooy tawaatur la ñëwee tawaatur mooy li gën a wér ci li ñuy tuxale wax lu ma téeméeri nit rek yoo xam ne xam nga leen xam seenu wér xam seenu mbaax xam seenu ragal yàlla bu ñu la waxee ab xibaar yow dootul lijjanti wér naag wérul da ngay seet xibaar boobee noo cee soppaxndiko fi ne benn nit rek boo xam ne da nga koo xam ci ragal yàlla te mësta wax lu amut bu taxawoon fii ne nu gayndee ngi ñëw duñ lijjanti ba xam sa waaye kii li mu wax wér naag wérul dañuy seet nun lijjanti nun balaa gaynde gay ñëw nan la ñuy muccee moo tax
kooku nag boo ci amee lu ma téeméer am ci junni am ci ñaari junni fukki junni yoo xam ne noonu lañ mel ci mbaax ak ci ragal yàlla ak ci sell ak ci dëggu ak ci ñàkk caaxaan ak ci mën a takk ak mën a jàpp ak ci maandu jële wax jooju ci ñu mel ni ñoom ba mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñuy wax tawaatur maanaam loolu xel nanguwut ñooñu ñëpp maase ci wax loo xam ne amut moo tax anam bi mu ñëwee moo gën a wér ci anam yi ci des lu mel ne xadis yi ci ànd ji ci ñëw ci tawaatur bariwut yi ci bari xadisu ahad la mooy kenn wala ñaar wala ñett ñoo koy nett li jële ci benn wala ñaar wala ñett ba mu àgg ci yonente ba nga xam dana wér waaye ëggut nag ci wéruk alquranul karim ñeenteel bi mooy al mu'jiz mooy dafa am ijaaz mooy dafa lottal ñëpp moom alquranul karim lottal gi mënees na cee wax ñaari anam ci gàttal rek benn bi mooy jëmmi làkk wi ak waxin wu neex wi ak cafka gi ci ne loolu ku dégg luxal arabiya moo koy mën a xam moom loolu nag arab yam wàccoon ci ñoom moom xamoon nañ ko fi ne yonente bi waa Makka ak lañ koy bañ lañ koy mere nga xam ne jéem nañ koo faat ba tàyyi waaye ànd ak loolu ñoom kilifay Makka yi guddi gu ne dañ daa làqatu ci lëndëm gi ñëw ba ci néeg yonente wetu néeg yonente bi ci bunt bi toog di diglu li muy wax bu fajaree bu ñu ñibbi gisee kenn ku ne sëñ bi yow loo doon def fi kenn nag yow it loo fi doon def ñu ne ko dañ doon déglu si ñu ne lii kat nag bu ko waa dëkk bi yigée ñun noo ngi aaye waa dëkk bi ngir ñu dugg ci diina ñëw bare ñuy déglu si alxuraanam ji léegi buñ ko defati waaye teewul ca suba sa ndekete kenn ku ne yolli ko na ñëwaat taxaw ci buntu yonente bi di déglu ci wet ba fajar jotee maanaam ñuy ñibbi dajawaat ci yoon bi waaw sëñ bi yow xanaa waxuñu woon dem mu ne bu kenn ñëwaat ñu ne ko yow loolu la fi indi ñun nag lii nag neexul ba neexul buñ ko wéyee moom na nga xam ne diine si yonente bi moom dana tasaaroo moom dana ko teg fi suuf moom déglu bii nu déglu xam nga kon moo lay xam ne alxuraan ji maanaam neexit bi moom kenn mënu ko takk ak cafka gi ci ne ñaareel ba itam ni mu leen lottalee mooy dañoo mënta wax lu ni mel xam nga arab yi seen capital moo doon wax dañ daa daje ci ay marché ak i pénc di jongante ci wax ak i way di def ay xasida yoo xam ni da ngay gis koo xam ne maanaam day wax ne maanaam dañ ci jongante wax moom daa bokk ci seen mbir te dañoo am ay cafkay wax am sax xam-xam ilmul balaaxa ñi ko xam ak ulum yi ci ne ilmul maani ilmul badia dégg nga cafka yooyu daanaka ngir nga seetlu ko ci beneen làkk amul yombut di làkk wu gànjaru ci wàllu wax ak neexiti wax ak yi neexal wax ànd ak loolu lépp nag alquran moom mënuñoo wax lu ni mel nga xam ne suñu borom moom ñoom sax njëlbeen gi dañ ko daa jéem a woyofal di wax ne noonu kat lii bu nu neexoon nu wax lu ni mel wa qaalu lawla unzila alayhi ayatu min rabbih qul innama al ayatu inda allahi wa innama ana nadirun mubinun awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim dañoo wax yonente bi ne ko dañoo waroon wàcceel xar baax goo xam ne dañuy xam ne yow yonente nga suñu borom ne leen xar baax yi ñëw na mooy alquran ji ma leen wàcceel xar baax la waaye teewul ñoom nanguwuñ ko qad sami'na law nashaa'u la qulna misla hada in hada illa asatirul awwalina tàmm di ko woyefal suñu borom nag taxaddi leen ne leen kat ni ngeen yaakaar ne mbir mi noonu la yombi wut noonu am yaquluuna taqawwalahu bal laa yu'minuuna falyaatu bi xadiisin mislihi ku ci mën a wax ju mel nii bismillah benn aaya rek bu mel nii ku ko ci man bismillah indi ko am na ñu jéem ci ñoom it waaye taxul ñu man ko ba àgg ci suñu borom ne leen benn saar sax la jëkke ñoom ku ko ci man faatu bi suuratin min misli waaye mënuñu ko mu ne leen fukki saar xëy na la jëkkee fukki saar benn aaya mënuñu ko indi yooyu yëpp suñu borom xamal leen ne wax ji qul la in ijtamaat al-insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqurani la yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira waxuma la yéen waaye nit ñi jinne yépp buñ maase woon da nga bëgg a indi wax ju mel ne alquranul karim du tax ñu man ko foofu nag la arab yi jéem nañ ci wax ju mel ne alquran waaye mënuñu ko mujj nag ñu tudde ne kon lii ak njabar la wax ju mel nii moom li tax ñun ñëpp mënuñu ko ak njabar la wa laqad jaahum alxaqu
dégg nga qaalu hada wa lamma jaahum alxaq qaalu hada sihrun wa inna bihi kafirun maanaam ñu ne lii moom dégg nga ak njabar la mën a doon te suñ borom àgg na ci wax la ne waxuma la yéen waaye jinne yii li ñuy bari bari ay pexe ak saytaane yi mënuñoo wax lu mel nii wa ma tanazzalat ash-shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una mënuñu ko innahum an az-zam'i la ma'zuluna moo tax alquranul karim suñ borom xamal leen ne bu ngeen demee ba xam ne nag lii di ay kaddu rek ñu lëkkalee ko ci baat yi ngeen xamoon alif laam miim gis nga xam ne dañ wax xaraf yi ngeen di waxee ci laa leen wax loo xam ne mën leen koo xam mën leen a wax lu ni mel mënu leen koo dégg nga roy sax nag ba xaw koo nuru kon da ngeen xam ne loolu dëgg la gu bàyyi ko fa yàlla fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa an laa ilaha illa hu fa hal antum muslimuna kon jot na ngeen xam ne moom kon lii ca xam-xamum suñu borom bala bàyyi ko te dëgg la goo xam ne suñu borom moo ko wàcce jot na ngeen jébbalu doon ay jullit loolu genn wet la ci ijaaz nga xam ne arab yi la soxal waaye am na genn wet goo xam ne ñu dul arab sax mën nañ caa tàbbi mooy xëybiyaat yi ci ne wax ay kumpa yoo xam ne dañuy dox ba mu yàgg rek ñu séen ci dara fi ne suuf si yeeg nii ñu tëddeeg jant beeg am na ci yoo xam ne ci at yu mujj yi ci xarnu bi xëy na lañ ko découvrir waaye alxuraan waxoon na ko ca junni at ak ñeenti téeméer ci ginnaaw waxoon ne suuf si day daw te boo nee dégg ci kaw doo yëg ne dégg nga maanaam mi ngi daw xam nga wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab wa shamsu tajri jant bi dañ koy séen mu ne dégg ne waaye mu waxal ne mi ngi daw bu xiir xamal ne kii moom sawara la jëm Abu Lahab tey bu doon ku bëgg a indi jafe-jafe mën na xëy ne tuub naa boo tuubee doon jullit xam nga doo dugg sawara moom te suñu borom wàcce aaya ne tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran daata lahab wa imraatuhu hammalatul hatab waaye gis nga loolu ijaaz la maanaam Abu Lahab mënta tuub suñu borom xam na ne kii du tuub mukk moom nag bu bëggoon indi jafe-jafe day jekkee rek dugg ci lislaam donte du dëgg sax bu am alxuraan mën a tedd ku mel ne Walid ibnul Mughira masalan noonu it am na ca moom su ma wax ne darni wa man xalaqtu wahidan wa ja'altu lahu maalan mamdudan wa banina shuhudan wa mahadtu lahu tamhidan summa yatma'u an azida kalla innahu kaana li ayatina anidan sa urhiquhu sa'udan dégg nga ba àgg ci sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar laa tubqi wala tazar xam nga sa uslihi saqar maanaam te moom boobu mi ngi dund mënoon naa xëy si wala dugg ci lislaam xam nga waaye suñu borom waxam du tabbi ko xam nga alquranul karim xanaa ko xamul alquran wala koo xam ni làkk wi maanaam géeju woo ci yaay sikk sàkka ne wax yàlla alquran ay wax a ngi ci yoo xam ne ay aayaa ngi ci yoo xam ne boo koy jàng dafa am jalaal ar rububiyya li ñuy wax jalaalul rububiyya màggu suñu borom bi da ci feeñ xam nga nit doomu aadama bu dee wax faw fi mu ne ak doomu aadama feeñ ci bërëb bii mu nekk itam da ciy feeñ ci misaal rek firawna moom da doon maa yàlla ana rabbukumul a'la yàlla mi ngeen wax ni man la maa sàkk lépp nanguwuma keneen itam di fi jaamu leneen rabbukumul a'la waaye gis nga bi Seydina Muusa ñëwee xaw koo jaaxal dafa wax ne yaa ayyuhal mala'u maa alimtu lakum min ilahin ghayri fa awqid lii yaa haamaanu ala tiini faj'al lii sarhan la'alli attali'u ila ilahi Muusa wa inni la azunnuhu min alkaadibina wax jii rek da nga xam ne kii du yàlla yow nee nga yaay yàlla yaa moom lépp dara tëw la ba pare naa nag ne léegi Haamaan tabaxal ma ab kii boo xam dinaa ci yéeg mën a jàmmaloo yàlla yi Muusaa ci xam nga yow moom yàlla sëñ bi jëru ngay tabax lu kenn yàlla kay lu mu bëgg moom jëru kenn dina ko tabax ab burju ab étage yooyu yëpp jëru ko fa awqid lii teewul mu ne la'alli attali'u la'alli mooy ndax xëy na nga xam ne wóor la ba xam sax boo fa yéegoon ni nga ko gisam déet xam nga yow loolu wax ji rek xam nga doomu adama fi ne bu waxee dañuy wax ku wax feeñ say xalaat ak say gis ak sa dëkk ak sa lépp da ciy feeñ gis nga
ba mu leen di dig moom Firawna nga xam ne yàlla la def boppam ba mu leen di dig alaysa lii mulku misra wa hadihi l anhaaru tajri min taxtiya afala tubsiruuna amaana xayru min hada alladi huwa mahinun wala yakaadu yubin falawla ulqiya alayhi asaawiratun min dahab man li muy ndamoo lépp mooy Muusa mi gis nga lami or yi ma yor man amu ko xam nga kooku mënta nekk kon maa yàlla gi xam nga yow maanaam lim jàppe lu am solo maanaam daal lëkkaloog doomu aadama alxuraan nag da ngay dégg wax joo xam ne xam nga doomu aadama buy wax moom kese faw mu bàyyi xel ëllëg am na wax yoo xam ne doomu aadama du ko wax ci misaal da ngay gis suñu borom wax ne fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayaatiina summa la nuxdirannahum xawla jahannama jisiya summa la nanzicanna min kulli shiicatin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiya summa la naxnu aclamu billadina hum awliya biha siliya wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina ttaqaw wa nadaru alzalimina fiha jisiya maa ngi jaxase xëy na warsa bi xabsa bi waaye ngeen jéggal ma ko maanaam wax jii nii maanaam doomu aadama du ko wax mënu ko wax itam dogg gu mel nii dinaa leen dajale yéen yépp yéen ak seytaane yi leen di jàppale dugal leen sawar dégg nga kuréel bu ci ne itam dinaa ca seppi dégg nga ñi ci gën a doy waar xam fa may jaar ak ñoom kenn ku ne ci yéem dana jaar bërëb sàngam waxin wii nga xam ne tey nga xam ne jalaalu rububiyya da ci feeñ ci misaal léeg-léeg nga gis mu wax ne innaniya ana allahu laa ilaha illa ana faabuduni wa aqimi salata li dikri inna saata aatiyatu nakaadu uxfiha li tujza kullu nafsin bi ma tasaa waxin yu mel noonu doomu aadama du ko wax dégg nga wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila walawla an sabatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan idan la adaqnaaka difa alxayaati wa difa almamaati summa la tajidu laka alayna nasiran wa in kaadu la yastafizuunaka min al ardi li yuxrijuuka minha wa idan laa yalbasuuna xalfaka illa qalila wax yi yu mel noonu nga xam ne day dogg ci ay mbir ne mbir nii lay demee te loolu ñëwagut loolu doomu aadama léeg-léeg day xawar am tiitaange googu du ñimee dogu ci yenn yi ndax xamut ba xam dana demee noonu ci inna nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasiru yawma tashaqqaqu lardu anhum shiraan dalika xasrun alayna yasiru di wax yoo xam ne ñëwagut waxin wu dogu wane ne man maa yàlla maa leen yilif nabbi ibadiya anniya ana algafuru rahim wa anna adabi huwa aladabu dalim loolu du waxini doomu aadama du waxin doomu aadama wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne maa sàkk jinne yi maa sàkk na ngir ñu jaamoo loolu noonu du wax kullu nafsin dha'iqatul mawti bu dul doomu aadama xam nga da ci tàbbi kon alxuraan moom boo ko yëree di nga xam ne du waxi doomu aadama buñ duggoon nag am na yoo xam ne buñ ci duggee mën na gën a gudd mooy ni ko yàlla wàccee noonu la accès ci noonu am na ñoo xam ne jéem a sikk sakkaloo nit ñi ci alxuraan nii la ko yàlla wàccee aaya bu ñëw sax fa muy ne ci biir alxuraan suñu borom moo koy wax yu yónente bi loolu mas na ko jëlee ci xadiisu Seydina Usmaan ibn Abil Aas ne damaa nekk ca yónente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu toog téen ne jàkk dégg nga fi bërëb ba mu yàgg rek mu ne kat suñu borom maanaam jibril moo ñëw fi man ne ma aaya bii di inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa iitaai dil qurba wa yanha an il fahshaai wal munkar na nga ko teg na nga ko def ca juróom-ñeen fukkeelu aaya ba ci bërëb sàng suuratu naxli la yaakaar naa waaw mi ngo bu dee ak yu deme noonu lu mel ne wattaqu yawman turjauna fihi ila llahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna Qurtubi wax na ne Seydina Abdullah ibn Abbas daana wax ne mooy li mujj wàcc ci alquranul karim ne yonente bi nee na Jibril ci moom moo ma ne nañ ko teg ci bopp ci mujjug baqara ci ginnaaw ñaari téeméer la aaya ak juróom-ñett fukk ba
nga xam ne kon bërëb bu aaya bi wàcc fa muy ne sax suñu borom moo ko taxdiit ne fii lay nem alxuraan naka jekk ca jamono yonente bi dañ ko daa bind lu ci wàcc dañ koy bind denc ko ci néeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi daa amoon lu ñuy wax kuttaabul wax yi ñoo xam ne ñooy bind alxuraanul karim yonente bi moom daawul bind wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxutuhu bi yaminika idan lartaabul mubtiluuna waaye dafa amoon ñu koy bindal ñooñu mooy ku mel ne Seydina Abu Bakar Seydina Omar Seydina Ali Seydina Ousmane Ubay ibnu Kaab Zayd ibnu Thabit Muawiyatu ibnu Abi Sufyan al-Mughiratu ibnu Shu'ba ak Zubayr ibnu Awam ak Surahbil ibnu Hasana ak Abdullah ibnu Rawaha ak ñi di demee ñooñu ñooy doon ñi daa bindal yonente bi nga xam ne lu wàcc ñoo koy bind ñenn ñi mokkal ko ci ñoom buñ ko bindee ba noppi nag yóbbu biir néeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dajale ko nag benn bërëb lépp nekk ci wenn feggu loolu mën nañ ne am nañu jàpp sax ne ci jamono jooju la amoon tasaaroo gam tasaaroo lii nekk fee lee nekk fee loolu lañ dajale waat ci jamono Seydina Abu Bakar ak ginnaaw ba jamono Seydina Ousmane am ñoo xam ne sax jamono yonent bi dañoo mokkal alxuraan moom daanaka mokkal alxuraan yëpp ñu mokkal ko ku mel ne Abdullah ibnu Mas'ud ca la bokkoon Salim ibnu Maqil ak ku mel ne Muaz ibnu Jabal Ubay ibnu Kaab Zayd ibnu Thabit ak ñi ne demee dañoo mokkal alxuraan ñoom yonent bi sax at mu ne itam Jibril daa ñëw ci koor gi di nafaranteeg moom alxuraan karim at mu mujj nee na nafar na ko man ñaari yoon ma tari ko moo tax alxuraan amul sikk sàkk nii la mas di nekke ba fi ne gis nañ xareb Yamaama mawqiatul Yamaama la ca faatu ci ñi mokkal alxuraan wax na ne mat na juróom-ñaar fukk ku mel ne Qurtubi sax wax na ne mat na juróom-ñaari téeméer waaye loolu xëy na am na juróom-ñaar fukk yi moo gën a wóor kon alxuraan amul lenn luñ ci mën a sikk nii la mas a wàcce nii la agsee ci nun ku sikk sàkk mooy ku xamul rek fi mu jaar wala orientaliste yi nga xam ne ñoo bëgg a sikk sàkkalu nit ñi ci seen diine xam-xam yépp ci lañ ko ballaloo mbooleem fànni xam-xam yi ñuy jàng rek ci diine ak ci lislaam ak ci sharia xam nga am na université yoo xam ni yépp université yi islam lay doon xam-xam yi ñu fay jàng yépp xam-xam yi islam lay doon xam-xam yooyu yépp nag ci alxuraan lañ ko balle waaw ci ëdëb ak balaaxa ak qawaidu lugha al arabia ak li ñu tuddee ulumul quran nag danañ ci ñëw léegi sharia fiq bu dee ci wàllu sharia fiq ak usulul fiq ak tafsir ak xadis ak tawxid ak yooyu yépp ci alxuraan lañ ko balle taarix itam yu bari ci taarix ci lañ ko ballaloo fi ne am na yoo xam ne ci taarix alxuraan képp moo ci wax te ci lañ sukkandiku ca firawna yu njëkk yaa ngi demee noonu am na ci wax alxuraan képp moo ci wax te ci lañ sukkandiku fi mu ne nii ba taxawal ci maanaam ay furoo ci ilmu taarix mi ngoog fi mu ne lu mel ne naxwu nag làkku arab bii moom dangay gis kenn ku leen ne alxuraan daa am yàq ndax kat naxwu nangam lay wax te alxuraan nangam a ci wax inna haazani te inna haazayni dañuy wax ci misaal ci alxuraan xam nga loolu yow boo xamee ne alxuraanul karim ci moom ci lañ sukkandiku ngir tëral naxwu bii nii kon naxwu mënta jubbanti alxuraan moom naxwu moom ca jamono Seydina Aliyu lañ gis ne nit ñaa ngi tàmbalee yàq alxuraanul karim Seydina Aliyu digal adduhali abu kim ko digal ne ko nañ ballu ay xawaayid yoo xam ni ay régal yoo xam ni mooy doon régale naxwu mooy grammaire arab nga xam ne ci alxuraan lañ sukkandiku ngir tëral ko léegi nag grammaire boobu nag mënta ñëw nag di corriger waat alxuraan ndax ci alxuraan lañ sukkandiku ngir defar ko moo tax alxuraan mu daa amul yàqum loolu wax ju yàqu la dégg nga balaaxal arabiya itam dawaabitil balaaxal arabiya itam ci alxuraan lañ sukkandiku ngir tëral ko ba ci mawsuuaat lugawi yi ñu xam ne ci bari ci alxuraan lañ sukkandiku ba tëral ko lu mel ne ilmul kalaam yooyu yëpp alxuraan lañu sukkandiku ba mu judd ba xam-xam yooyu judd di ay xam-xam mi nga ko fi mu ne borom xam-xam yi gën a mag nga xam ne ñooy borom xam-xam lislaam yi nga xam ne li ëpp ci xam-xam yii nuy gis ci ñoom la bàyyi ko borom xam-xam yooyu ay fuqaha lañ ay borom xam-xam diin lañ yoo xam ne ci alxuraan lañ sukkandiku dégg nga ba génne lu bare bari ku mel ne ibnu nafis ci misaal nga xam ne dawra damawiya muy deret ji ni muy doxee ci biir yaram moo ko njëkk a
dégg nga découvrir te kooku ab faqih la boo xam ni boo demee ci tabaqaatu fuqaha shafi'iyya Subki tarjamal na ko muy ab faqih bu taalif ci fiqh ak ci siira ak yu bare bare tubaab bi nag yooyu yëpp dañ koo jël fi ne tey ordinateur yi da ngay gis ñu ne la al xuwaarismiyaat yi nga xam ne moom fi ne tey foo dugg ci internet maanaam ñi ci xarañ mën a ñoo xam ne yow fii mas nga fee dugg xuwaarismiyaat yi maye lool nag loolu ka ko njëkk ki ab xuwaarismi xam nga kooku ab jurit la boo ko doon lim kenn du xam ne mu toll dégg nga waaye teewul nag bu ñu waxee ulumul quran moom léeg-léeg liñ ci jublu rek mooy xam-xam yi gën a lëkkaloog alquran lu mel ne tafsir ak naasix ak mansuux ak makki ak madani ak muhkam ak mutasaabi ak qiraat yi ak yeneen demee kon loolu mel ne guddal naa ci waaye mooy jëmmi alquran mooy lan muy téere bu yéemu boobu nga xam ne maanaam adduna si mësta xam wax ju mel noonu moom di lu bari ngëneel nag suñu mën wax ne mooy ahsanul xadiis yi allahu nazala ahsanal xadiis yi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshairu minhu juluudu alladina yaxsawna rabbahum thumma taliinu juluuduhum wa qulubuhum ila dikrillah dalika huda allahi yahdi bihi man yashaa wa man yudlil illahu fa ma lahu min haad téere bu yéemu bu bari jeexit bu gaaw ci defar xolub nit ndax leera ci ne boo xam ne boo koy jàng day tabb ci sa xol ak ci sa ruux moom xam na màggaayu lii nga tiim ak lii nga jàng mooy téere bi nga xam ne moo fawqa téere yépp waaw musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi nga xam ne teraanga la yu suñ borom defal ki ko mën a jàng wa innahu la dikrun laka wa li qawmik teraanga la ci yonente bi teraanga la ci arab yi waaye teraanga la ci képp koo xam ne mën ngaa toog ubbi kaamil bi di jàng dinaa ci ñëw sax ci sëñ bi sëñ moom daa wax ne maanaam inna tilaawatal kitaab yi mulk maanaam nguur gi gën a rëy ci kaw suuf mooy mën a am tawféexe tiim alquraan yi suñu borom ji di ko jàng mooy buumuk suñu borom bi nga xam ne yonente bi waxoon na ne moo fi des ala wa inni taarikun fiikum thaqalayni ahaduhuma kitaabullahi azza wa jalla huwa hablullahi man ittabaahu kaana ala alhuda wa man tarakahu kaana ala dalala mooy buumu yàlla gi nga xam ne ku ci ngoy yaa ngi ci njub ku ko fi ne ñukki nag yaa ngi ca réer am na sax xadis bu yonte wax ne benn buum la goo xam ne genn wet ga suñu borom moo ca téye genn wet gi nag moo langaameetu ci kaw suuf nga xam ne ku ca ngoy rek mu yóbbu la fa suñu borom mel na ne waxtu wi dem na dafa nag waaw du ma xamul boo xam maa ngi waaw waxtu wi nag mel na ne gën naa kii kon ma tënk rek ci ngëneel yi ma tënk ci tuuti rek mooy moom gàttal gi daal mooy alquran moom doy na ko rek yonte wax ne ñi nga xam ne ñooy ñooñ alquran ñooy ahlullaahi ñooy nit yàlla yi hum ahlullaahi wa xaasatuhu mécc mi gën ci kaw suuf it mooy méccam jàng alquran ak di ko jàngale xayrukum la yonte wax man taallama alquran wa allama dégg nga di téere boo xam ni nag du wax ju simple fi mu ne alquran ci boom jëmm la joo xam ne yowmal xiyaam day ñëw di ràmboo di ràmm ak di dimbalee waaye ñami ràmm ak ñami dimbali mooy ña ko daa jàng fii ci kaw suuf loolu lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mën na maa jeexal foofu ci xadis bi xadis Seydina Ali bu siiw boobu yi nga xam ne ku ñëw alxaaris moo ñëw ci moom ne ko damaa dem ci jàkka ja gis gaa ñi di werante ci xadis yi Seydina Ali ne ko waaw loolu xew na mu ne ko waaw xew na de gaa ñaa nga fay werante rek ak dagg sante ko werante ci biir jàkka ja te xadis bu waay indi keneen indi ba ca des Seydina Ali ne ko kon de yonente ba la mu waxoon ñëw na ndax man day dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ala innaha sa takunu fitna ne fitna ju réy ngi ñëw waaw nee na ñu ne ko mal maxraju minha ya rasulallah lan moo ñu ci génne ci fitna jooji mu ne kitaabullahi téere bi yàlla bi képp moo leen ci mën a génne xadis yii nii loolee ci jamono Seydina Ali la ak jamono saxaaba ya waaye fi mu ne nii la gën a lëj moom xadis ay gis gaa yoo xam ne ñoom xadis képp ci lañ sukkandiku xam ne bu leen yàlla dimbaliwut ci sànku lañ jëm moom xadis day lu mat a xam
jamono yi am ak loolu lépp dafa am lu mu ci jeexit yu mu ci am yoo xam ne boo ko xamut yow ci réer mën nga caa ne te doo ko yëg moo tax Seydina Ali nag ne li baax mooy jiital alquranul karim loolu lañ ciy dégg te ku ne dañuy bàyyi xadis ndax xadis ci la bokk sunna si yonte bi kenn mënu ko bàyyi maanaam moom kenn daa mënta jël diine ci lu sunna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam te sunna si yonte bi ci xadis lañ koy jëlee xadis nag daa aaje na nga xam ka ngay jëlee xadis moom du ku lu toog rek ne la xadis bi nangam nga jàpp ko ndax kuréel yi daa bari fi ne boo demoon ci chia yee seen manahij yi bopp lañ yor ci ilmul xadis seen téere yi bopp lañ yor ñun lii ñuy wax lépp ñoom sukkandikuñ ci ñun ci suñ biir it am nañ lu mel noonu Sufyaan am nañ seen xadis yi bopp yoo xam ne ñoom dañ ko wérlu ci yonente bi am ñoo xam ne dañuy dox ba dajeeg yonente bi gis ko ci lut ay nelaw dara ne ko yaa Rasulullah xadis bi yaa ko wax mun leen maa ko wax xam nga loolu duñ ko bàyyi xam nga di jàpp loo di jàpp leen xam nga xadis yooyu nag boo demee ci yeneen kuréel yi dañu wax ne xadis yëpp moom benn wéru ci duñ ko itibaar waxuma la ak nag di ko kii ñoom dañu wax ne saxa kasfan ñee nag dañu wax ne kasf moom moom mënta wéral dara moo tax loolu xëy na werante bu mel noonu lay junj fi waaye lu mën a xew Seydina Ali dane ko yonte bi nee na woon fitnaa ngi ñëw joo xam ne la leen cay génne mooy téereb yàlla bii daal ci teg ne fiihi naba'u maa kaana qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli man tarakahu min jabbaarin qasamahu llahu wa man ibtaga alhuda fi gayrihi adallahu llahu wa huwa xablullahi almatin wa huwa aldikru alxakim wa huwa alsiraatu almustaqim huwa alladi la taziigu bihi alahwaau wala taltabisu bihi alalsina wala yashbacu minhu alulamaau wala yaxlaqu ala kathrati alraddi wala tanqadi ajaibuhu huwa alladi lam tantahi aljinnu id samicathu xata qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushd ne yonente bi nee na woon li leen di génn ci fitna yi mooy téereb yàlla bii nga xam ne lépp la leen jiitu woon suñu borom leeral na ko ci seeni xibaar li ñëwagul lépp it leeral na ko ci li leen di atte itam di lijjanti seen diggante itam lépp suñu borom leeral na ko ci mooy dëgg gi nga xam ne daray caaxaan nekku ci ku ko fi ne ñukk suñu borom dina rëq sa ndigg loolu lay tekki man tarakahu min jabbaarin waa ju rëy wala mu yëg boppam wala mu jàpp ne toll na nee na ba ne fi ñukk alxuraan nee na xasamahu law faw suñu borom duma ko waaye nee na képp koo xam ne wut nga njub te jaare woo ko ci moom faw nga réer moom téere bi mooy buumug suñu borom gi nga xam ne ku ci ngoy doo réer mukk mooy azikrul hakim mooy siraatul mustaqim mooy li nga xam ne bànneex yeeg xalaat yeeg luñ bari mënuñoo wax ba lëntal ko moom làmmiñ yi luñ bari coow it mënuñoo wax ba dugal ci am lënt borom xam-xam it duñ ci suur mukk te loo ko jàng it du tax nga doyal ci te ay xar baaxam it du jeex mukk moo tax jinne yi bañ ko déggee dañoo yéemu wax ne inna sami'na qur'anan ajaban xëy na kon moom foofu laa ci taxaw ci waaw mi nga waaye taxut rek mu kii kon daal naa dugg ci sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu ak alquranul karim donte indi woon naa yeneen yoo xam ne ci njàngum alquran ak ni mu amee solo ak yonente bi waaye xëy na loolu du ci xaj sëriñ bi nag moom dun jaar itam ci am njàngam ak alquran moom mbiram boppam la moom da koo bëggal boppam ni ma ko waxoon ci yëlben bi sëñ moom daa bëgg yàlla te bëggantuwu ko yàlla jaral ko lu bari dundam géppit mu jox ko yàlla moom yi nag bëgg gi mu ko bëgg nee na ci laa bëgg alquranul karim wax ne li wajhihil karimi ahbabtul kitaab li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu dama bëgg alquran ngir jëmmi yàlla moo tax bëgg itam weer wii mu wàcc fi ne xam nga shahru ramadan alladi unzila fihi alquran suñ sëriñ bi gis nga weer wi da ko wax ne uhibbuka ya shahra siyaami bila ghish ni uhibbuka hubba dhaati wax da ko bëgg moom weer wi ndax alquran da ca wàcc alquranul karim sëriñ bi moom da ko bëggoon fonk ko teel koo mokkal wàcc itam feeñ ci njaboot goo xam ne ñëpp dañoo mokkal alquran soxna maam Jaara mi ko meññi ku mokkaloon alquran la dangaa def sax xiyaamu leen wax na ne guddi gépp daana naafila alquran te ci ñeenti rakka soxna maam astawaalo itam noonu njaboot gi mu dëkku woon it noonu
maanaam njaboot googu moom ñëpp mokkal alxuraan góor ñi ak jigéen ñi. moo tax alxuraanul karim day moomeeluk sëriñ bi yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi da ko defoo xaritam bëggal ko boppam def ko itam doktooru boppam nga xam ne tey ci lay fajoo ba mu nekkee ci géej gi sax wax na ne bu ma xiifee sax damay jàng ab rubu rek daal di suur kël su ma maree itam ab sumun lay jàng rek daal di suur kël daal di màndi. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni fi ne alquran wax na ne ku may jàpp ci la may jàpp maanaam mënoo jàpp Sëriñ Tuubaa bàyyi alquran loolu moom lu mat a xam la. kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib wala boog ku yewu bokk ku yewu dëgg-dëgg bu may jàpp da koy jaare ci alquranul karim ndax nee na boo ma fi dakkee rek am ma soo ma ci xoolee rek gis ma. alquranul karim mooy loo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye mu baax ma daana ko wax Daawud nongu dara loo ko masaa jox da lay wax tegal fi suuf ba mu des alquranul karim alquran moom boo ko joxee mu téye ko ak ñaari loxoom la koy nangoo. gis nga buurub Bawol boobee nga xam ne moo defoon lam def mooy ki sonaloon sëñ Aliou Diouf ñoom Lambaay ñoom ak sëñ Momar Mané ak sëñ Babacar Cargaan xam nga loola ginnaaw ba sëñ Mbàkke bu sa bind na ko leetal xamal ko ne ko sëñ Tuubaa mi de wala sëñ am nañu sax leetal ba sax daa mel ne sëñ Mbusoo bee ko bind la ñuy wax ca dëgg-dëgg moo ko bind sëñ Mbusoo bee ko bind xamal ko ne ko sëñ Tuubaa mi waliyu la te tooñ nga ko te lii boo ko tuubut nangam mu doon mën a cee fekk waaye ba mujjee tiit daa mujj dem ba tiit bay jéggalu ci suñu borom sëñ bi day jéggalu ci ndax moom sax ci at ma ca topp xam nga daanaka lañ ko folli moom daa daal di folli ko moom waaye ba muy jéggalu si xam nga ay mbokkam lu gudd la dañ ko wax ne ko lenn képp nga ko mën a yóbbul mu nangu ko mooy ab kaamil te boo dana la jéggal moom waaye leen loo fa yóbbu mën na la gën a mere wala mu nga jóge fa sëñ maan sa mbir yëpp gën a jafe gis nga daa dem ca Kajoor bindu fab kaamil ñëw jox ko sëñ bi ba mu ñëwee mu nangu ko moom kaamil rek nga ko daa jox mu nangul ko boobu keroog lay dégg sëñ bii nat li sëñ Jili Ba nee na ci waxtaane sëñ Modou Racine Ndiaye ca la ne nga xam ne ab cheikh boo xam ne daa ñëwoon doon ko jox ab téere naka téere bi tariyaax la ba mu ne ko jëyi xëy na sëñ bi xëy na jàppoon maanaam njëlbeen nga mën naa nurub kaamil sëñ bi dem ba koy nangu daal di bàyyi loxo yi mu daanu nga xam naa ba mu demee ba jub ko ca la yëg ne lii du alxuraan mu bàyyi loxo yi ba mu daanoo nag mu ne ko waaw diw lii lu mu doon mu ne ko lii de téere bi tariyaax la mu ne ko tariyaax da mu ne ko yaax jàpp ci tawxiid nga du jotu koo jël kaamil képp nga ko jox mu téye ko fi mu ne ci Sëriñ Tuubaa la ñuy gisee li ñuy wax daaray kaamil bërëb boo xam ne alquran képp lañ fay jàng ba fi mu ne nii boo demee ci jumaa ji fekk ko fa boo demee fa Daarul Muxti fekk ko fa boo demee Njaaréem fekk ko fa bërëb murid yu bari ma nga fa nga xam ne bis bu set ci jamono sëñ moom dañ daa def bis bu set bu ñu jullee suba danañ jàng ñaari kaamil bu ñu jullee tisbaar jàng benn kaamil bu ñu jullee takkusaan jàng benn kaamil guddi ajjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil nga xam ne limub julli yi lay julli farata gune ànd naa ko kaamil te loolu ñu saxal ko bis bu set wut mbooloo moo xam ne lépp moo leen koy yoral fi ne tey daaree kaamil jee lañ daa yittewoo ci ay dund ak xéwal lépp moo leen ko daa yóbbul moom léeg-léeg ab gàtt ci moom lay yanul boppam de Sëñ Tuubaa doon ko sawar kenn mësuta mën a ànd ak moom ci dox léeg-léeg gàtt bi te moom lu muy def moo koy defal boppam léeg-léeg ab gàtt ci moom lay am Sëñ Tuubaa ay xaal la yor léeg-léeg ab gàtt ci moom lay yanu indil leen ko ne nañ ko defal léeg-léeg mu ñëw indil leen ay suukar ak café ak attaaya ak lu ne leen daa indil am na mag nag mu jëm sa bokk boo xam ne am na ko mu nettali ne mas na koy laaj daaree kaamil moom dégg naa neexoon na loolu mu ne ko waaw neexoon na waaye nag am na loolu ci ëmp mooy loola du waxtu wu ne léeg-léeg rek la sëñ bi daal def loolu waaye mën nañu am diir bu yàgg nag boo xam ne sëñ bi day mel ne ko nu fàtte mi ngo loolu ci kaw suuf moom lañ ko mës a gis te it nag ànd ak nag moom mësta nongu alxuraan da ko daa bindu mag ñi ñu xam fii ñëpp kenn ku ne bindal nga sëñ bi ab kaamil am na ñoo xam ne bindal nañ ko juróom benn fukk kaamil am ñu bind fanweer am ñu bind ñeen fukk am ñu bind ñaar fukk nu ne la ko daa bindloo itam daana wax diw jox xëy suba jox la këyit ne la bindal ma wala mu ne la ànd ak diw mi ngeen bindal ma wala ñu boole ñett ñu bindal ko wala ba juróomi nit yoo kaamil boo xam ne juróom ñoo koy bind
génn na ci mujj koor gi ñetti fan des ci mu ñaar fukk ak juróom benn sëñ mat la bi nee na mu jox nu këyit nee nu ba ma bëgg bala ñu ne weer wi feeñ na ngeen ne ma kaamil baa ngi nee na ci ñaar fukk ak juróom-ñeent yi lañ ko àggal ànd ak loolu lépp mës ta nangu kuy wecciku kuy jaayi kaamil nii mu bàyyi la nga dem déedéet sëñ mat la bi nee na loo ko mës a indil ci kaamil mu jënd ko benn bis nee na juróom-ñetti téeméeri kaamil la ko ab jaaykat indil mu jëndandoo lépp ci benn bis juróom-ñetti téeméeri kaamil te boobu xam nga kaamil melut ne léegi nii mool bi bare xam nga bëriwut ñu bari dañ daa bind mbindum loxo lañ daa bind di ko indil am na naaru gànnaar boo xam ni mooy Ahmad Mahmoud ibnu Sayyid al Hasani nee na man métier du ma ko wutati ginnaaw sëñ baa ngi fi te lii muy def ci kaamil lii mi ngi koy def man te man na maa bind damay bindub kaamil rek indil ko su ma joxee la may jox bala moo jeex ma bindaat beneen maa in ubali ida ma danna zu maali anni bi ujrati xattil mushafil gaali maa daama gawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliyal maali li feeg mi ngi def lii muy def ci kaamil yi di ci joxe alal ju dul jeex te man na maa bind nee na métier wum dootuma ko wutu maa ngi fi rek lu waay mën a yor mën nga ko téye man soxlawuma dara itam di feeg daal xeetalu mbindeef yi di Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi fi te lii muy def ci kaamil yi mu koy def nee na man maa ci loolu mooy sama métier mooy bindu kaamil boo ñëwee jox ko lu ma ca jox ma dam ma di ci dund bala moo jeex mu bindaat beneen xasida gu yéemu goo xam nag wax na ci sëñ ma ne ko yaa man yu jillu kitaaballahi jalla kama yu jillu mawlaahu xaqan aya ijlaali ma anta wannaasu id tasca wa tajhadu fi nayli lmaali wa hum yascawna lilxaali id hum yabiicuunahu xaqan id hum yabiicuunahu xubban li caajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali ma daaka illa li wajhi llahi jalla li kay tura gadan anta raabixu lgaali ne ko yow wute nga nit ñi dëgg nag yow moom xaq ji nga jox li nga jox yow nag ngay joxe alal ji ngir am kaamil bi war ma ji mu joxoon alxuraan kenn fekk ko ci woon daanaka Cheikh Sidi Ahmad Dismu nett na ci almaqulaat ne mas naa ànd ak nit di dox ci kër gi ca njëreem ba mu yàgg ki topp ci moom di wax mu jege ne ko noppil ne ko néeg bii ay kaamil moo fi ne ay alxuraan moo fi ne alxuraan mooy loo xam ne néegam yépp boo masaa dugg lal bi alxuraan la ci teg moom mësta tëdd ci lal ci suuf rek la daa tëdd waaye lal yi daa nañ ko def ci biir néeg bi waaye biir néeg bi boo demee alxuraan lañ cee teg ba mu fees del moo doon am koomam daana wax ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi maanaam koomam mu gën a rëy capitalam bi gën a rëy alalam ji gën a rëy nee na mooy jàng alquranul karim kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab fi mu ne lim donn te ñu koy donne ci moom it nee na mooy liggéeyal alquranul karim ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi maa alquran moo doon diineem wax na ba tey ne diini kitaabul Mustafa laa xayru man sama diine mooy téereb Mustafa bi sallallahu alayhi wa sallam laa xayru kitaabuka diini wa huwa xilli wa mu'nisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka sa téere bii mu yow suñu borom mooy sama diine mooy sama xarit di sama wéttalu xol ci dama suñu borom gindee ci la tëskiyaa sama bakkan itam moo doon aw wirdam itam kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati wa urdi bihi man saana kulli bi azyaani wax ne téereb rasulillahi bii nii nee na mooy sama wird boo gisee wirdul maa xosit génnut alquran karim fi ne lépp alquran la daanaka la ca dolli ko moo ay yu ñu koy ubbee ak yu ñu koy tëje waaye génnut alquran ndax istigfaar yooyu yëpp xam nga day dellu ci alquran salaatu ala nabi noonu yi ci des yëpp mooy téere boo xam ne sëñ bi ni mu ci téye woon ak ni mu ko ngoye woon ak ni mu ci jàppe woon dootoo gisati ku ko def wax ne maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basiril muini ki nga xam ne ay bëtam daa muuru ba mënta gis ñu di ko wommat nee ni buñ koy wommat na muy téye ca ka koy wommat rawatina ci digg tali bii na muy téye ne nikk ca ka ko wommat nee noonu la ne nikkee ci alxuraanul karim te du ma ko bàyyi mukk waaw nga xam ne moom danaa wax ne man alquran maanaam dama amul dara lu ko mën a wot fi man laa abtaxi dëhra bil qurani min badali wa qaada lillahu min quranihi madada amul lenn lu ko mën a wott ci man te it léeg-léeg sax mu giñ ci yàlla ni du ma ko bàyyi mukk moom téere bii moom ak lu mën a xew du ma teqali koog moom fi ne fu masaa jëm
ci géej gaag fu ne gis nga gaal yi mu daa yor te gaal yi da ci ëpp ay maanaam alxuraan moo ci jiitu ca la ci ne te gaal yooyee am na yi mu daa def alxuraan dawut nangu mu àgg suuf gis nañ ci mag ñi ku mel ne sëñ Madlo Isa sëñ ak ñi ni demee ñuy nettali sëñ bi bu leen masa yónni yenn ci gaal yooyu nga xam ne am na ci boo xam ne sëñ Madlo Isa yaakaar na yanoo na ko gànnaar ba ñëw fii ci réew mi te sëñ bi da ko digaloon bu mu àgg bu ko teg mu ko ci suuf nga xam ne bu dee bay noppalu day wut ak garab des ko ci nii maanaam ba dallu doog a jàll waaye du ko mu tëgg ko fi suuf ba ni mu agsee ci réew mi loolu daana ko def lu bare bare bu dee ci géej gi moom moo ko daa yanul boppam moom tubaab yi dañ wax ne li leen gën a yéem mooy gaalab yi moom fu mu jëm moo ko yóbbu te gaal yi ni mu diisee te lépp moo ko yanu te fa mu nekkoon fu mel ne maa yomb nga xam ne amut waajaluñ ko dara moom nga xam ne mbaar ma sax moo koy defaral boobu bërëb la boo xam ne ca digg mandig mag digg àll ba waaye bu masaa di taw dana lijjanti ba téere yeeg ak gaal yi moom ndox bi du ci agsi radiyallahu anhu wa arda loolu yi nag danaa giñ léeg-léeg gis nañ ci mbindam léeg-léeg moo wax ne safat xayaati bi kitaabillahi wa lastu taarikan lahu wallaahi ndax day giñ ci yàlla ne du ma ko bàyyi moom téere bi waaw wax ne àgg na ci wax ne mooy sama aljana maanaam aljana ni aljana mel nee na ci ñi bëgg a dem aljana noonu la alxuraan mel ci man quraanu rabbi lii janna wa innahu lii an anaa'i junna moo tax mu daa sax ci di ko jàng alxuraan moom waxtu wu dee da ko daa jàng fi ne boo nekkee ak moom tari bi da nga koy dégg muy tari loolu mboolem ñiy nettali bi muy dem ci géej géej ñi ko taqoon ak ba ci soldaar si nga xam ne ñoo ko doon jël si fii ci Daaru Manaan di war a dem ak moom ca Tiwaawan mooy ba muy dem gànnaar ci yoonu mujj yi war a dem ak moom wet Cees yaakaar naa foofu lañ jëlee saxaar gi doo dem Ndar soldaar si wax nañ ne guddi gi dañ koy dégg muy tari rek alxuraanu karim ne alxuraan gis nga ba ci mag ñi nga xam ne ñoom la dëkko ñoom la yaroon ñëpp alxuraan moo doon seen lépp gis nga sëñ Maamoor Jaara téeméeri rakka la daa naafila te ci alxuraan la ci daa moom la ci daa tari sëñ Daawud Rahmaan Lo ñaar rakka la daa naafila te alxuraan la daa tari ba mu jeex maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax mu wax ne fukki rakka la ko daa def moom ci guddi gi ci la ci tari alxuraan ñëpp a bokk na alxuraan mu dul njëkk yooyee uratiluhu ma dumtu hayyan wa aktafi wa an fi bihi iblisa an mi mata dabba maa dumtu xayan urattiluhu maa dumtu xayan li fii maa ngi dund rek waxtu ne dama koy jàng nga xam ne moo doon ak dundam di ak lekkam di ak naanam ida qara'tu sumunan aw rubu'a aw nisfan aw waqfan rawitu mushba'a bay di ma njëkk a wax inna tilaawatal kitaabi mulku maanaam jàng alxuraan am tawfiix yi mën koo jàng loolu moom sëñ bi daa ne nguur gi gën a rëy ci nguur gi mooy nguur googu gaa yi dañ koo xamul rek waaw mooy itam gaalu mucc gi itam ba tax na alxuraan moom moo doon léppam wax na ne mooy sama dencuwaay mooy sama ki may dëkkal waxtu wu ne nga xam duñ teqali ko bëbb leer yi nga xam ne moom la yàlla sotti ci xolam it nee na ci alxuraan lay jaaree kitaabuhu xasinati wa jaari wa fayduhu jalla li sadri jaari nga xam ne nee na sunu muccuk adduna ak alaxira da cee ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi alxuraan nag diggam ak sëñ bi am na relation alaaka bu gën a doy waar mooy alxuraan ci moo bëggal boppam sëñ bi moom nee na moo daw wut si ma farra liyal kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi fala ulaamu alxuraan moo ñëwal boppam ci moom moo tax suñu borom it dénk ko lislaam waaye dénk ko alxuraanul karim itam alxuraan gis nañ sëñ bi te xasida yu bari yu ngeen gis fi ne bu waxee ci yàlla ak yonente bi faaw mu jeexale ko tagg alxuraanul karim ca mujjug jës bu dañuy gis akrim bi dalika al kitaab ba nag téere ba jeexee lépp alxuraan ci lay wax fiihi hudahu wa sawaab fiihi alxitaabu wal jawaab min rabbina dil qidami huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida mi nga kon waxtu bi jeex na ñu jeexale ci ne kon murid nag moom faw alxuraan daa war a bokk ci dundam Sëñ Tuubaa moo digle ne kullu muridin bi yeludu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qadru sim digal na murid yëpp bis bu ne nga fexe ba jàng alxuraanul karim ak loo ci mën a jàng lu mu tuuti mu def ko muy ab sart itam ci wërdam bi mel na ne guddal naa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. liñ ci séntu woon am nañ ci lu kawe njort suñu xol sedd na bu baax a baax
defe naa ni nga ko waxee moom waxtu wi gàtt na gàtt goo xam ne moo tax xëy na ni nga ko waajale woon ak ni nga ko bëgg woon dëgg xëy na amee boo ko noonu waaye li nga fi wax moom doy nañu sëkk te it mën nañ cee jariñu ba waxtu wi déwén insha allah ci koo xam ne bàyyi nga ko xel te teewlu nga ko ci fi nga tàmbalee ci leeral ñu lan mooy alquraanu karim kimtaan yi nga xam ne moo nekk ci alquraan ak wuute gi mu wuuteeg mboolem téere yi fi mu sa jaar waaye yéeme gi mu yéeme ci dajale mboolem làkk ci def muy wenn te bépp làkk mu sa jaar bu dul moom ginnaaw ba sopp ko na wala dem na ba kenn lëkkatu ko te moom mu nekk fi boobu ba tey te dafay wéy di nekk ba àdduna tukki loolu yëpp nga leeral ne ko mu leer ci ay diggante yu gàtt yoo xam ne kenn ku ko doon diglu daal lu ñu nekk nga bëgg caa jaaraat du fi xaj waaye képp koo xam toogoon nga doon ko diglu ni ñu ko doon digloo defe naa ne mën nga cee jële bind boo xam ni bu dee loo xamoon da itam dolli koo nga ci bu baax te gën nga koo xam bu dee loo xamutoon itam am na loo ci mën a takk kon alxuraan moom fi ne kenn na tëbleetut ni lu wér la ndax jaar na ci jaarwaay yoo xam ni du benn nit du ñaari nit waaye ay junni nit mu loolu agsi ci mu agsi ba agsi ci ñun ñuy toog kon alxuraan ak wéram moom nekkatul li ñu si sàkk mu wér tamit ci alxuraan ni ay ngëneel la moom ni nga ko leerale gën gi muy gën li tax mu bari ay ngëneel feeñ na ci ni nga ko waxee mooy li tax nit gën moromam wala mu gën am nawleem mooy jàng alxuraan te di ko jàngale te loolu nekkul lu yomb loolu kon lenn la ci ngëneel alxuraanu karim nga leeral ci diggante boo xam ni bu yaatu la boo xam ne yaakaar naa ni képp koo xam ne bàyyi ko ci xel itam xam nga ne alxuraan moom lenn melut ni moom ña nga xam dañoo jàppoon ne mën nañoo wax lu mel ne alxuraan suñu borom lottal na leen xamal leen alxuraan moom benn wax la te it du bindeef leer la ko bàyyi ko ci borom subhanahu wa ta'ala leeral nga ci biir tamit ni alxuraan moom képp koo xam ni jàpp nga leneen lu dul moom ci perte nga nekk te moom ndax alxuraan mooy diine te diine kenn mënut a jàpp beneen diine bu gën diine islam te diine islam mënu su ko jàpp lu dul alxuraan karim ndax alxuraan moo ñuy jàngal diine liñ ci war a def li ci arab li ci dagan ginnaaw bu borom xam ne dikkee def yeneen téere yoo xam ne dañ ciy leeral xeet fiqh yi aju waaye alxuraan moom mooy ndey bind gi lu waaye di bind ci diine ci alxuraan nga ko jëlee xamal nga ñu baax itam ni amul benn borom xam bu fi nekk moo xam scientifique la wala ku mën a doon ci ba àdduna soo ba àdduna war tukki amu ci kenn ku mën a bind dara wala nga xam wala nga xalaat ko ak foo ko mën a jëlee lu dul ni da nga ko balloo ci alxuraan karim loolu mooy wane alxuraan daal li mu waxee ni daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin kon moom mooy téere bi nga xam ne daal moom mat sëkk kon li ci des lépp ñu koy tudd ay téere mën naa ne ay xaaj la ay xaajantu da ko ay téerentu waaye téere bi ñu mën a jàpp ab téere te muy dëgg ab téere kon mooy alxuraan karim te mooy téere bi nga xam ne tam ku ko topp moom di nga jubbu faw yaa ngi leeral ci biir tamit ni képp koo xam daal dem nga ba yëg sa bopp wala daraja ba mën a am ba ni fi ñukk alxuraan suñu borom dina rëq sa ndigg waaye loolu ni mu waxee tamit ni wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma du yem ci rëq sa ndigg waaye ci rëq sa ndigg dund gi waaye ginnaaw boo faatoo itam bi ngay dund gu xat ngay dund loolu mënut a weesu rëq ndigg kon boo xoolee nit ki mën naa jàng boppam ci bu xoolee bëri ay tolof wala bëri ay jafe-jafe wala ak dundam xat war naa deltu ginnaaw xool nan la def ak alxuraanu karim kon loolu ab bind la jox xoolal noo def ak alxuraan ba tax sa jafe-jafe yi sa tolof yi xat-xat yi nga nekk li ko tax a bëri xoolal noo def alxuraanu karim kon nag loolu doo ci yem waaye defe naa ne waxtu yi dafa jot moo tax commentaire bu yaatu bi du ci xaj waaye daal am na solo suñu xol sedd na ñu ngi tuub bu baax tey jéggul nag ci waxe borom xam-xam ni la toppaat di leeral ñu ngi jéggul bu baax a baax masha Allah ñu ngi lay sant bu baax nag ci jéego yi ak waxtu xat wi koor gi ak ajjuma ak ni muy tànge jóge fii ba Darou Moukhty loolu lépp bëgg lu baax ak xeeñtu lu baax ak fu lu baax nekk lu mu sor nga jéem ko faa nga lu mu sor rek boo ko dégg jéem faa dem loolu rek mooy sitte loolu nag yëg nañ ko xam nañ ko ñu ngi la ci sant bu baax a baax di la ci ñaanal nga la ci ngërëmu Seexul Xadim barke bi alxuraanu karim suñu xol seet na ci bu baax a baax a baax jërëjëf di sant bu baax itam Serigne Salif Mbacké mi nga xam ni moo fi nekk di jiite ci ajjuma yi moom it di jógee nga waxtu wu nekk ñëw fii ak ñi ma ko ànd ak Serigne Salif Mbacké mi nga xam ne mooy jiite julli juróom jumaa ji ak sëñ Bousso bi ñi fi nekkal ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay ak seen jàppandal ak bëgg bëgg a yaatal liggéey moo tax ñu taxawal lii lépp waaye nag suñu borom subhanahu wa ta'ala gis na leen ni mu waxee ni ku jëf-jëf ju baax moo xam góor nga wala jigéen nga suñu borom dina la fay ga gën a rafet te dina dund ga gën a teey te boo faatoo dina la tabal aljanna te lépp lu waaye jëf ci lu baax rek yaa ko moom ku jëf saan ba it sa kaw lay delluwaat waaye jëf ji jëf lu rafet la jëf ju baax la kon nag ñu ngi leen sant bu baax dina gërëm
te jégalu ci kàddu yi te bu baax a baax lu jub ñu sant suñu borom lu ci dëgg ñu xam ne ki doon wax moomatul di sant bu baax itam mbooleem ñi fi teew ñëpp ci internet yi di rafetlu seen digg ak seen taxaw